non benn la non Lamine fii ñun benn lañ am gërëyee yi ñoo am ñaar gërëyee yi ñoo am ñaar mais ñun yambar yi benn lañ am Diop de waaw dëgg la Cheikh du célibataire Diop de waaw Modou li may jàllale pour jeunesse bi la pour ñun ñëpp la ñun mbër yëpp la Modou semaine bi ñu jàll si làmb donte président CNG ñëw na taxaw fii di wax sax mais am na loo xam ne mënu ko leeral wala mënu ko wax directement parce que day bañ nit ñi mere ko ñun ay mbër nañ président CNG bu làmb tëjoon am na si leneen lu mu jàpp si leneen lu mu mën a fayeeku millions yi bu bëree ñun ñoo koy fayeeku ñun ak suñuy mbokk gis nga semaine bi passé am na ay signature contrat yu fi jot a jaar mbër yi image yu ñuy servil dara baaxu ci dañuy wax ne dëgg parce que tey jii mënuñu nekk si làmb sponsor yi toog di xool sponsor yu mag yëpp bëgg a dugg si làmb ñu leen koy xañ ñun waruñu nangu loolu ndax bientôt war nañu bëree 150 millions 200 millions te ñun la làmb di fay kon buñ tourné di gis ñi nga xamante ni ay mbër lañ comme ñun ñëpp on est des frères mën nañu waxante suñu biir li nga xamante ni mooy dëgg kenn bañ koo rayal ñun bu ñëwee toog fii ba jug te waxandewuñu dëgg apparaît njuróom rek ngay dégg. dëgg la liis mi sama nawla la sama adversaire la moo may xaalis maa koy may xaalis. mais démb image bi mu service sénégalais dara baaxu ci moom mi du dëgg du yoon dañuy waxante dëgg loolu bu ëllëgee mu bañ koo dalati loolu li ko gars yi di wax wala li ko gars yi di ñurum bari na trop. am na solo te moom su bëriwul ay mbokkam dañoo yaakaar si moom doomu xaalis Diop de su bëriwul ay mbokkam dañoo yaakaar si moom doomu xaalis. kon il faut ñu defaraat image yi du ko rafetal ba mu rafet nit ñi mën ñoo jox cër mën ñoo respecté merci. loo wax si loolu. waaw lu may wax mooy di rafetlu kàddu yi rek. waaw parce que mooy lu mu wax rek ñun ay xale lañ. te man tamit làmb lañ yaakaar te maanaam ñi yaakaar suñu ñëpp si làmb lañ leen yaakaar pour dimbali leen. voilà ñun nag ay xale lañ du ñàkk des fois dañuy juum. voilà mais ñun bu ñu juumee dañuy d'accord doo juum parce que maanaam man mun naa ne ay exemple lañ bëri nañ ay turandoo bëri nañ booy bëri suñu lay xool. waaw ñun bu ñu xamee am nañu mel rek. dëgg la waaye jour combat bi noonu lay ñëwee. am na solo waaw maa ngi koy jaajëfal si lu wax bu baax di wax ni man du ma juum quoi di jégalu ñëpp. macha di woo samay supporter waaw maa ngi woo samay supporter di leen wax ne. waaw man làmb mooy sama liggéey làmb laa am. nañ ñëw si fair play saatuma kenn xeex saatuma kenn xuloo. incha allah di nuyu tamit suñu président Père Malick bu baax. waaw parce que même parce que borom baax la quoi. waaw parce que bay départé daf ñu woo. ku ne mu am lu la dégg dama tam loolu mënoon na su may fekk baaxam rek moo ko waral. di nuyu sama père Aliou Ngaye baax di profité tamit di nuyu Njawar maa ngi koy nuyu baax di ko ñaan yàlla ko yàlla defal jàmm. di nuyu mami borom France di nuyu Alla Seck. Alla Seck maa lay nuyu bu baax day sonn si man di nuyu Seba Ndiaye borom Poste Thiaroye. macha allah sama grand la day sonn si man bu baax a baax Seba Ndiaye. maa lay bëggee bu baax a baax di nuyu ñëpp hélas ba bàyyi ma kenn. waaw di bëggee waa Yëmbal tamit maa leen di woo di leen wax ne. waaw ñun Sénégalais yëpp ñoo ñu bëggee Yëmbal am naa fa ay supporters moom avant tam jàmm gën am na fa ay supporters. waaw li wax ne ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. jaajëf waay. ibilal micro Diop de waaw. jërëjëf bi. Liss nu mu amee ay supporters Yëmbal man noonu laa amee ay supporters jàmm gën man sama kër maam mi ngi biir jàmm gën man sama papa chaque dimanche mu ngi jàmm gën kon jàmm gën ak Yëmbal mun nañu jàmm rek moo fi xaj. waaw tey jii man samay supporters li ma leen di woo chaque jour man ku ma xam ma ci sensibiliser samay supporters si non à la violence. parce que tey jii ku ci gaañu donte ñun dinañ ci def lu ñu mën de mais métit bi. si yow lay gën a métti ak say mbokk. macha allah dinañ ñëw dinañ def lu ñu war a def lépp mais à chaque fois rek nañuy dawal compréhension indi fair play bi xam nga di nuyu sama papa Amadia dafa war a ñëw boloo ndam xam nga sama papa Fallou Ndiaye tamit war na ñëw su ma jumul le 25 janvier diggante ñaxas ki ak Jinne bu ndaw groupe waa Ndiaye production bi tamit ñu ngi leen nuyuwaale au passage di nuyuwaale sama papa Fallou Ndiaye. léegi ñëpp maa leen di bëgg waat di leen ñaanal jàmm. ginnaaw bi ngeen lancé message yi ba pare ci géew ba lañ jëm de ci biir géew ba yee ñaar wàcc leen. yee ñaar wàcc leen non tey moom day neex. Diop Dóor ak Liss Ndiago jàkkaarloo Père Thioune a ngi toog Père Thiam a ngi toog Ibulaay Kebe ngi toog sama mag kon Liss Ndiago Diop Dóor a ngi nii yaa ne woon boo leen dajee du yomb yow ne woon nga kii boo leen dajee du yomb waxal. tàngul ñangul. ko dégg na ko. li Lamine kaay nii nga ni. nee naa ko tàngoo ñangoo moom dégg na loolu. alors. ñu ngi wax pare guñu. li muy wax noonu am na si droit quoi. waaw yaa ngi dégg. am na droit ne kii tàngul ñàngul.
voilà signature lañ nekk wax moo ci indi coojibul na wax mais jour combat bi dina xam ne am na bis. lan moo tax bëggoo wax ak moom. non du question bu ko wax moom damaa xam ne man damaa toll si jëf quoi waaw pas ay wax yu bëri quoi. kii bu bëgg la wax ak man dina wax ak man su bëgg la bëre ak man dina bëre ak man su bëgg la xeex ak man dina xeex ak man parce que dañ ñoo fay en route vers le 26. yow pare nga pour xeex ak moom laa mu xeex. saf moom mi bu ko neexee ñu wut ñaari puna mu dugal nii mu dugal nii ko arrière perte nga. Liss. waaw loolu moom mooy li may wax rek loolu si gëm-gëmum la bokk te mu la man damaa bëgg jàmbaar quoi. waaw li muy dénk Sénégalais yi maanaam loolu abar na nekk loo xam ne dafa dëgg si moom quoi. man duma wax lu dëggul si man lépp lu ma wax rek bu gis baa incha allah rek dama koy def puna bu la neexee nga indi puna ma indi puna bu ngeen perte nga. bu taxawee waa yëmbal nañ ko for si suuf. waa man dinañ ma for ak duñ ma for le 26 incha allahu rabbi dëggalal sa bopp bul arrière mètre nga xool ba xam waa càmmagoon du la jël si dañ lay sulli. waaw amul problème du la jël du la for dañ lay sulli. waaw yow waajal li ma lay daanee mooy métti. waajal bu baax dama ne la yow. voilà waajal bu baax yow ak say mbokk. sawaay waaj jarta wax. voilà waaj jarta wax waaj sax moo ñu fi indi bu ñu waajaloon du ñëw fii. waaw Waay. man bu ma waajee benn war nga waaj mil. mi ko waa deux si fii moo saf suukar ko waa. lu ko def bu safee suukar bi nga saf xam naa banana la saf man sama ba suukar mais yow banana la saf. arbitre bi sifflé kuy dox dem. ma attaqué ko koñe ko gañe ko incha allah. kii Modou ñii duñ samay adversaire lamba tërëdi. waaw sëñ Fall lamb bëri ay coow ay wax. ba may ñëw maanaam ñii ku si nangoon a bëri ak man dépassé naa la bu yàgg. xam nga man li ma def si sax toj la quoi ba may ñëw mafia bi tàng ñàngi. waaw dañ ma kii seeko moom ak wax quoi. kon luy ñëw ndax nga ñëw. waroo woon ñëw voilà. da nga waroon toog sa gàll. li ma jot a wax ak mboob nii sax damaa tooñ sama mafia bi. saa yi waroo woon ñëw kon da nga waroon toog sa kër bàyyi ma toog fi man kese ma wax. kii bu ma ko jàppee dinaa ko cof yu métti. booy cof da nga koy wax ginaar man booy du ma ginaar dégg nga boo amee sa ginaar sa gàll tegal ko mu cof. maa ngi woo ñëpp di woo ngis. woote bi nag soo war a yaa ngi woote booy teel ngaa woote de. mais doo wax fi ba pare bala ngaa woote. dama seetlu bu ñu waxee ci xeex ak yow li nga def ci xeex yëpp bu ñu waxee ci xeex kii ñëw dox sa kaw ne day xeex ak yow Liss. waaw. ruq bu mu ne ma fekk ko fa ruq saako bu mu ne. ci ci xeex kattanu yàlla ak mbaaxam. waaw yàlla Modou man làmb laay def du ma bëre kenn jéppi ma du ma bëre kenn jóob dootuma ko dagale tige du ma bëre kenn saaga ma te mooy bëre xeex ndam yàllaa ko yor yàlla ma ko jox waaye kii dama ko arrièreal virgule fu mu ne naa ko fekk bu soobee yàlla. waaw li wax noonu yàlla ko yàlla may mu dëggal loolu rek quoi. mu dëggal loolu. waaw laa ko yàlla may mu dëggal loolu. su dëggalee loolu xëy na moom dafa baax sax di wax. kii man saatu ko dara xam laa bëgg. arbitre siffle ba mu leer ma ne man am naa ndogal pour cof ko. xam nga instant bu ma cofee fii CNG ngi taxaw keneen ngi taxaw mais bu arbitre nee pare nga xam boobu am na ndogal pour cof ko. doo da tàmbali nga am cof droit cof ko. waaw. tàmbali ok. cof. dinaa da ngay ko tàmbali cof. boo yaakaar ba Liss CNG ngay wax ñu ngi fi da nga ma bëgg a cof maa ngi nii yaay nii yaa ngi may xool maa lay xool cofal nga xool. waaw da yàlla ngay ñam bu neexee nga dolli. yàlla baax na. barke alxuraan maa la mën Rasul. billaahi boo bëree ma daan la soo xeexee ma duma la maa ngi yow du boo nangu woon bëre ak man boo naa la si lim bi ba romb la. sëñ Fall. leer laa lay wax. d'après li ngeen di liggéey bisu combat bi ku ëpp doole. kii nii rek maa ko ëpp doole sax comme damaa laa mujj. eh kii daa tegale yow daa tegale Fatick. Lagos tegale Niodior Fimela li ma bëre. Kër Martin Laaña li ma bëre. Diouroup Kabangoy Réew Tax Momboy Caacaw antu nangal bi lépp la tegle. waaw dégg nga di woo moom sam def ndànk rek. di woo sam mbokk njaago yëpp di la wax ni ma ruu ma njàqu tout waaw ji ma ci ma njàqu waaw abug na njàqu di ko fuur ma leen tout ma njàqu waaw nañ ñaaral yi na mag wat na kolasaar nii Modou. Modou waaw. ñàkk respect weesul nga taxaw sa nawle naa ko kolosaar ñàkk respect. naan ko kolosaar ñàkk respect weesul ma dama la respecté du ma la wax lu ñaaw du ma la xas. ki lu may laax déggu ko mu ne Déggoon. ko lu may laax déggu ko waaw day njaago laa day la day laa Modou. yow da ngaa dégg njaago yow. voilà dégg naa njaago dégg ma njaago kii maa ko gën a yeewu gën koo muus gën ko xam kàllaama gën ko xam wax tax ko wax voilà man du ma kolosaaru kenn. de donc yéen ñaar ñëpp kenn du ci kolosaar yëpp bu ñu meloon ni man. déedéet sant yàlla doo leen kolosaar yaa ngi dégg kenn mais du dama ci bëgg nga kolosaar. defaraat sa kii toogaay wax bu baax a baax a baax booy lu leer laa lay wax. bu ma jaxaseeg Sénégal Modou maa ngi wax sama mbokk ñàmbur ñàmbur yi surtout waa Ngéej Fall Louga. ah yëpp maa ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax a baax. dëggal ma fecc di leen woo wax ji quoi di leen wax ni ñëw jàpp si bis yow bu baax a baax a baax a baax a baax. xam nga lekk léegi tàmbaleel bisimilah fooy tàmbalee. Père Malick fan ngay tàmbale. mais nga ko changé sans si tous lay ne sans si tous lay ne lii man barki Mouhamad maa la gën a yaa bu xotteeku. ma yëngatu woon léegi da ngay toog fee maa la gën a xotteeku maa la bu doole maa la gën a ñeme. lamb la yàgguñu ay xotteeku foofu maa la lamb lañ gën a seeg ñeme lamb aller ak retour. lamb lañ seeg Boy. bu la wax xotteeku parce que li ngeen nekk laa nekkul de booy li ngeen nekk barki alxuraanu Barki karim alxuraan. bu ma si àndaloon nga arrière. sëñ Fallou yàlla Voilà, baax na mais gaa ngeen mën la ngeen fecc bu la waaw xaar xaar yéen booy ñaar fii wax la bul daw wax bi Yéen kay ñaar. taxaw nii. Yéen daw ñaar. looy daw. yéen ñaar ku dooru ma la de kay tegal taxaw nii looy daw. tegal ko garaaw Ñëw. tegal ko
tëggal ko day daw wóor yàlla day daw. loo tëgg ba fecc ko loo tëgg dama koy fecc. waaw waaw et puis waay pàccaaki jëriñ kaay leen ni non non dañuy foo kaay leen ñu yeggali foo bi rythme bi ngay kase kaay leen mënoo ñu ko kase. yeggali foo bi kaay leen ñu yeggali foo bi ngay kase mënoo ko kase. kaay leen ñu yeggali foo bi am booy rythme bi mënoo ko kase de. boo ko dégg moo tax daw na da ngay fecc li ngay fecc fecc nga ko fara booy. jël airport Alxuraan boo xeexee man duma la soo bëree ma daal maa dàq bëri 1000 fois. ñoo far waa acca macha allah am na solo Lamine waaw ñu bàyyi leen ñu woote sa waay moom bañu ma ci dara andi bañu ma ci dara. dama bëggoon woote bi dama bëggoon woote bi dafa teel. nee na nga toog Malick Ngom président nee na nga toog maa ngi woo Abdou Aziz Gueye bu baax si combat woote bi teel na Modou Mbaye woote bi teel na de dañ ko waxtaanee ba si kanam kii indee 3 muy woote. dama bëgg yaa ngi dégg muy teel a woote de.